أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu te di leen siyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu ko defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul Qur'anul Karim tey nag ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi war a tàmbalee ci laay ji borom bi subhanahu wa taala di wax ni inna nahnu nuhyil mawta wa naktubu ma qaddamu wa asaaruhum ila axirihi l aaya démb nag jàngoon nan borom subhanahu wa taala di misaal gaa yi nga xamee ni moom moo leen nattul boppam ci seeni xol te muy yéefari nga xam ne mënunoo dégg dëgg mënu koo gis waaye mënuta dugg tamit ci seeni xol waaye tamit mu wax ne ñun ñoo def baaraas ci seen kanam ak seen ginnaaw ba noppi gumbal seeni bët nga xam ne duñu mën a def dara loo xam ne dana leen mën a sababal ak texe ëllëg waaye mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax na at anni di ko dalal naa ko moo xam waar nga leen ñoom yéefari màkka yi wala waaroo leen ñoo yem képp waar leen ak ñàkk leen a waar ñoo yem ndax duñu gëm waaye ñi nga xamee ne dañuy gëm daal mooy ñi nga xamee ne dañuy fàttaliku téereb sa borom bi subhanahu wa taala te topp ko li mu digle ñu topp li mu digle li mu tere ñu bàyyi ko waaye nag mu wax ni te ñooñu mooy ñi nga xamee ne ragal nan yàlla ci ak fàddu mooy gëm nan yàlla ragal ko ci lépp lu ñuy def moo xam bi ñu ko def nit ñaa ngi teew wala nit ñi teew ci leen yebale mu ne kon nag ñooñu na nga leen bégale ni borom bi subhanahu wa taala dana leen defal ak njéggal waaye dana leen may aljanna ëllëg yawmal xiyaam tey laa yéeni jàng nag borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko misaal ne ko waxal yéefari ne leen ni ñu leen dundalee noonu lañ leen di faate te kenn ku ci nekk la nga jëf ak sa jeexiti jëf bu ëllëg yawmal xiyaam dana la ko fay te lépp nag mi ngi ci téere bu leer boo xam ni dara du ko far moo tax mu ni ko yow yonent bi innaa waxal ju yéefar ne innaa naka ñun ñi daal naxnu ñun nuhyil mawta ñooy ñi nga xamee ni ñooy dekkal way faatu yi innaa naka ñun daal naxnu ñun nuhyil mawta ñun ñooy ñi nga xamee ni ñooy dekkal way faatu yi lim ci jublu nag mooy nabaasuhum min quburihim ba'da mawtihim lil xisaabi wal jasaa'i ñun ñoo leen di dekkal jëlee leen ci seen bàmmeel yi ginnaaw bi nga xamee ni faatu nan waaye nag ful leen di jëme leen ci bis ba nga xamee ni mooy bisu xisaab ba ak bisu fay jëfe mu ni wa naktubu te danañu bind maa lépp laa xam ne qaddamu jiitaloon nañ ko ci ay jëf ba bàyyi ko fi waaye nag waa asaaroom ak seeni jeexintali jëf lim ci jublu Qurtubi nee na wa naktubu maa qaddamu fi dunya min xayrin wa sarrin nee na ñun danañ bind lépp loo xam ne jëfoon ngeen ko ci àddina moo xam laalo moom yiw la wala laalo moom ay la mu ni wa min saalihil a'maali wa sayyi'aatiha ak li nga xamee ne moom moo yëwoon ci seen jëf yi ak li nga xamee ne moom moo ciy safaan asaar nag buñ ko waxee liñ ci jublu mooy xattaahum mooy seeni jéego comme lépp lu nit ki def bi arjulihim ilal masaajid neen seen jéego yi nga xam moom la ñuy jéego di ko dem ci jàkka yi te dañuy wax ni ñoo ne ci xadis ñu jële ci jaabir mu ni ñoom kat waa banu salmata bëggoon nañ ndax ñoom seeni kër dafa sori woon jàkka ji ñoom nag ñu bëggoon a ñëw jigéen si jàkka ji ngir bu jàkka ji noo dee ñu mën a gaaw julli si
nee na nag bi ñu dee mébét loola ak di ko bëgg bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yégee dañ leen yéen waa Banu Salma seen kër yi ci leen di bindal seen asaar yi seen kër yi ci leen di bindal seen jeexit yi asaar mooy jeexit. xadis bi nag mooy tolloog wa fi xadis an Jaabirin qaala araadu banu salmata an yataxawalu ila qurbi almasjidi mu ne wal baqaa'i qaaliyatan fa balaga zalika annabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala yaa bani salmata diyaarukum tuktabu asaarukum fa qaalu maa kaana yusirruna ana kunna taxawuluna. nga xam ne ñoom dañoo bëggoon a jigee si jàkka ji ngir bu jàkka ji noddee rek ñu gaaw ñu julli si, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dem leen ci seen kër yi ngeen toog fa, waaye saa boo leen déggee ñu nodd rek daw leen ngeen ñëw julli si. te dañuy wax ni nit ki bu jugee ci këram jëm ci jàkka ja jéego bu mu jéego rek danañ ko ci faral ay bàkkaar bindal ko ci ay tiyaaba yëkkatal ko ci tamit ay daraja. kon moo tax nit ku mën a doon jullit bu mën a doon sa kër lu mu gën a sori jàkka ji rek ngay dem ci jàkka ji di julli ji sa tiyaaba di gën a bari, ndax kemtalaay li nga dox rek lu toll noonu lañ lay bindal tiyaaba. bu ko defee nag ñi nga xamee ne dañuy laaj ni ñoom ci oto la ñuy yéeg di dem di julli ji ndax danañ am tiyaaba ji, waaw dañuy xool diggante bi nga dox lu mu tollool ci ay jéego rek ñu bindal la lu toll noonu ci tiyaaba xalaa kulli xaal, ndax yàlla moom du sakk benn jëf. waaye nag wa kullu shay'in bépp mbir bu mën a doon axsaahu takk nañ ko fii imaamin mubiinin mu nekk ci téere bu leer nañ. fii nag imaamin mubiin firiwu fi imaamin mubiin fii liñ ci jublu nee nan mooy lawxul mahfuus. moo tax mu ni ay wa kullu shay'in min al asyaai aw amrin min al umuuri jamaanaahu wa dabitnaahu fi kitaabin mastuurin huwa saxaa'iful ahmaali ka qawlihi taala yawma nadduhu kullu unaasin bi imaamihim. lim jublu ci imaamihim jooju tamit bi kitaabi amaalihim ashaahidu alayhim bima amiluhu min xayrin aw charrin. Mujaahid nee na ak Qataada huwa lawhul mahfuus. ñoom nee nañ loolu yonent bi loolu borom subhaanahu wa taala jublu ci fi imaam mubin mooy lawhul mahfuus. waaye Abu Xayyaan nee na taktubu maa qaddamu joojee lim ci jublu mooy wa naxsaahu fa abbara an ixaatati amaluhu jalla wa ala bi amalihim bil kitaabati allati tutbitu biha al ashyaau summa zakara taala. loolu nag xissa buy bëgg a ñëw la. kon nee naan borom subhaanahu wa taala lim jublu ci imam boobu mooy kenn ku ci nekk sa téere jëf bu ëllëgee yawmal xiyaam ci lan lay atte te moo lay wommat jëmale fa nga war a dem. mooy jëf ya nga jëfoon bu dee jëf yu baax la moo ëpp xamal ni aljana nga jëm, bu dee jëfi safaan ba moo ëpp xamal ni kon ci safaan ma nga jëm. asaar bi nag moom dafa bari ay wax ba wax na ni xadis sax rot na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni man sanna sunnatan xasanatan fa amila biha min baadihi kaana lahu ajruha wa mislu ajru man amila biha. ñu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne sos na yoon wu rafet ci sunu yoon wii ba noppi di ko jëfe bàyyi ko fi ay nit topp loolee nga sosoon di ko jëfe te mooy lu baax, nee na danañ la ci bindal yool ba nga daan jëf. waaye ñu koy jëf ñëpp kenn ku ci ne danañ la ci bindal yool jëf ba mu koy jëf te du yàq seen yool dara ñoom it. niki lan niki mel na koo xam ni dafa tabaxoon daara bàyyi ko fi di jàngale alquranul karim dem ba bàyyi koo fi ay doomam di fa jàngale alquran wala ay sëtam wala ay sëtaatam na yëg ni saa buñ xëyee dafa jàng alquran rek wenn xaraf wu ci nekk ka koy jàng bindal nañu ko ci fukki tiyaaba, moom mi tëdd tamit bindal nañu ko ci fukki tiyaaba te du yàqi fukki tiyaaba yi kiy jàng dara. moo tax képp kuy sos rek na sos lu baax. wala sax ki nga xam ne dafa jëmbatoon ak garab di ko jëfandikoo di ci jox jaamu yàlla yi ba bàyyi koo fi moom it bàyyi ko fa nit ñi di ci jëfandikoo di ci jox jaamu yàlla yi ni yëg ni moom it tiyaaba jooju dana ko fekk si. nekk noonu yëmu ci ki gasoon ab teen wala lu mën a doon ci mboolem mbir yi nga xamee ne yu demee noonu la yëpp.
waaye nag mu teg ci ni waman sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan kaana alayhi wazaruha wa wazaru man amila biha ba'dahu min gayri ay yanqusa min wasarihim shay'un, comme ni mu ko waxee woon fee rek min gayri ay yanqusa min ujurihim shay'un. nee na nag waaye képp koo xam ne sos nga tamit ab safaan ci lislaam, moo xam da nga doon naan sàngara, tabax bërëb bu ñuy naanee sàngara, wala ngay jaay yàmba, defal bërëb yu ñuy defe yooyu lépp nga def ko, xamal ni boo fi bàyyi ko nit ñi di jëfandikoo loolu ci sa ginnaaw, kenn ku ci nekk guux bu mu guux ci sàngara ba, te fekk na sabab bi tax loolu yow yaa ko fa defaroon ba nit ñi dafa daje dafa def loolu dafa jëf-jëf ju ñaaw jooju, xamal ni kenn ku ci ne bàkkaar ba mu am yow da nga am bàkkaar bu toll noonu te du yàq seen bàkkaar ñoomi dara. kon moo tax képp koy sos rek na nga sos lu baax waaye bul sos safaan ba ala kulli xaal. moo tax mu ni innaa naka ñun yàlla nax ñu ñun daal nuhyil mawtaa ñooy dekkal way faatu yi, wa naktubu te danañ bind maa lépp la am xaddamu jiitaloon ngeen ko ci seen àddina, wa asaarum ak seeni jeexit, wa kullu shay'in bépp mbir bu mën a doon ahsaynaahu takk nañ ko fii imaamin mubiin ci téere bu leer naññ. kon tey foofu la ñuy wàcc suñ kàddu di ñaan yàlla borom subhaanahu wa taala moo defoon nu dégg ak topp ak jariñu, di ñaan lépp loo xam ne jub na ci yàlla na ko yàlla bindal ci suñu téere yiw, waaye lépp lu ci dëng nanu koo jéggal te xam ne jaamam bu xeeb rek la tey sàkku tiyaaba. yoo xam ne kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.